dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable experts waa Diaspora Plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wi ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction sunu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu sunu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plans architecturaux yu impeccable mucc ayib méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak Diaspora Plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyaux wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen yi les professionnels liggéey bi gaaw na boole koog sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw leen gaaw ngeen woote si 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie plus 39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn Diaspora Plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali Diaspora Plomberie seen solution si plomberie 24 heures sur 24 heures. عدياتنا تسفو لدى الله سرمدا وعنا ما داع إلى خوف شددي هو أنت لله والحق ديننا بإقدام سير رسد هدى كل مرسد إلى خيرنا تنو موازيد كلها وتنو لنا الخير من خير منجدي سببت لخير الله ما لم يلي به وسبى لخير الدار مولاي عصدي إلى الله بالمختار بوجهت ما به هويت السلال صافيا خير مولدي إلى الله بالمختار بوجهت ما به هويت السلال صافيا خير مولدي سرين مصطفى تعلم بإن سأدوت فيه ناليرك سرين توبا جفل ليري مصطفى ku jógee dëkk dox ñëw di doxi mbokk tuyaabu bu si nekk kenn xamul nu mu toll pochère boobu di dal si sa yére wala di dal sa tànk malaaka yi du ñu koy dajale yóbbu si dëkk boo xamante ni ñooñu gëmuñu yàlla ñu jël pochère boobu sànni ko foofu képp koo xamante ni dugg na ci diini islam lu mu mas a jaamu daan si am wàlla kon loolu lu rëy la lii ngeen def lu màgg la yann yàlla nangu bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kontaan nañu lool ci dëkk bii ñu ñëw tey jii muy Touba ñu fekk fi sëriñ bu tedd bii bu baax bii teraanga yi mat na sëg lépp mën na yann ko yàlla may fanu gudd ak wér bàyyi ko ak njabootam bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yokk xéewal gi tey nag suñ boroom dafa dogal moom mooy suñ ñaar fukki at ak benn ñu aye ko fii ci Touba di dëkk bu sell bi
di dëkk Maam Borom Touba ñu bari biñ ne tuuru njaayeen bi ren ñi ngi ko ayee Touba ñu ci bari dañuy xaw a inquiété wu ci njaajaan njaay lan lay wuti Touba te xamuñ ne Maam Borom Touba mooy mbokkam ñépp te ki nga xamante ne soqeekoo na ci moom muy Serigne Fallou ci famille bii la bokk ci famille bii la bokk du ma dugg ci détails yi waaye junj doy na borom xel parce que awma fitu ne ci la bokk te fekk bokku ci kon su ma ko tënkee noonu rek dafay doy ñu xam ne ñun war nañoo ñëw Touba ndax Maam Borom Touba maam yi ñëpp la kenn tane wu ci kenn kon nag suñ borom dogalee ñu aye ko ren fii ci Touba sëñ Adama Ndiaye mii Pastef moo ko jotalee tuur bi ak bëgg-bëgg ñeenti at la jot la bokk ci tuur bi am Pastefu bu laaj ko ànd ak ñim ci ànd ak ñuy ay rakam ak i doomam ak i soxnaam ndax ren sax yàlla dogal na ka nga xam ne mooy président bi ñaari galo la takk ren waaw waaw Cheikh Ndaw moom mooy président Gani waaye xam nga moom li tax kiiwuma ko woon dafa bokk section bokkal imam Sangoule moo tax am na problème bu rëy ren waaw parce que ñoom ñaar buñ mosaa ñëw ñoom ñooy dende ndax ñoo tolloo woon kenn ku ne benn jabar la yor waaye tey biñ ko joxee ne ko jiiteel sax dafa dem ne imam Ndaw jiiteel parce que xam naa ni léegi moom yaay sama chef quoi soxna yaa ngi nii am na si ñoo xam ne amuñu borom kër wax naa la dëggale la sa bopp ñu jàppale la en tant que imam da ngay am ñaari jabar imam Sangoule góorgóorlu waaye boo kii jàppale leen ci waaye mu góorgóorlu yow yaay ñaareel bi waaye da nga koy nax rek da nga koy nax kay nañ takk sëy bi léegi acca kon nag ñooñu mooy waa Gani muy Cheikh Ndaw moom it li tax ñuy taxaw ci moom tuuti mooy suñu borom dafa dogal tuur bii papam moo ñu ko santoon muy góor gi Aliou Ndaw moo nañu woon su ngeen bañee seen ak mbokku réer da ngeen di taxawal tour de famille nga xam ne at mu jot ngeen gisante waaye sart yi ñu tëraloon na jàpp naa ne moo ñu excédé fii tey ndax dafa ñoo waxoon bu ngeen xëyee dee leen jàng alxuraan ñaanal mag ñi bu ngoonee ngeen waxtaane seen ak mbokk ba déwén ngeen saaroo kon nag loolu yàlla na yàlla saxal ci waa Njaajaan Njaay képp koo xam ne yaa ngi fii yàlla na yàlla may la kattan ak wér may la sutura ak jàmm boobu déwénee incha allah noo teewee ren nga gën a mën lu raw loolu. li ñu fa dajale tey nag mooy jokk mbokk loolu yàlla moo ko njëkk a santaane moo ne mbokk dama lay wàcc ci àdduna ku la dog ma dog la loolu ñëpp xam nañu association Njaajaan Njaay ci loolu lay yëngu famille solidarité kon dañuy ñaan mbooloo mi rek ñu gën a jàppante gën a am solidarité buñ jógee ci loolu xanaa ñu defal leen rek un compte rendu ci li nga xam ne moom section yi nga xam ne ñoo fi daje li nga xam ne moom la ñu participer ci xew mi mu toll ci 1,54 million section Ndakaaru participer nañu à hauteur de 250 000 section Ngap participer nañu à hauteur de 200 000 section Malex participer nañu à hauteur de 100 000 section Daara participer nañu à hauteur de 75 000 Dagana 100 000 Bokhol Gani 100 000 Tekan Dimat 45 000 Saloum 32 000 Giding Ban Sara Lamo 70 000
Richard Toll Rosso Sénégal 82 000, ce qui fait un total de 1 054 000. La somme en caisse bi ñu yore mooy 190 000. léegi nag bi nga xamee ne def nañ réunion démb réunion des finances dañu tëral ne dorénavant section bu nekk président ba fa nekk day xool mbooloom mu recenser leen ñu def une adhésion de 5 000 francs par membre bu ñu ca jógee chaque mois chaque membre va cotiser 1 000 francs, ce qui fait 12 000 francs par an. Si nous le faisons annuellement, nous avons une section qui peut-être que nous avons ñu jël ko jox ko mu liggéey bu année bi jeexee mu xool lu ñuy jox kees gi ainsi de suite loolu laa lañ tëral comme action ñu sant nag Badou Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire général bi muy coordonner action boobu de ce fait chaque mois léegi il sera chargé de contrôler loolu ñu nga xam ne moom lañ fi tëral donc loolu daal lañ amoon lu ñuy leen di yeggee li ci des mooy gërëm ñi nga xam ne ñoo ay woon tour bi sëñ Cheikh ñu ngi lay gërëm bu baax a baax sëñ Adama ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant gis nañ taxawaay bi gis nañ ndimbal li vraiment gis nañ sa njàmbaarte yàlla na la yàlla fay. président lii day dafa am solo mbokk imaam Sàngule ñoom laay dégg ñuy wax ne yàlla day fonk gi mu fonk mbokk donte moom amul mbokk moo tax dafa jël mbokk boole ko ci ay turandoom ku ne xam na ne lii ñuy wax arham sorewul ak rahma dara nag benn lañ mbokk yërmande képp la moo tax xorma ji ci yàlla am dem ba dañu ci tëkku wax dëgg yàlla lu mel nii dana tax ñun ñi mucc ci tëkku yooyu nag kon lii am na solo en tout cas ñi njëkk a xalaat bi ñi ci mujj ñëw ak xëy na ëllëg ña koy yeggale ñépp nag ku ci nekk dama ne indil nga nu yiw woo xam ne wax dëgg yàlla kenn xamul nu mu yem kon ñu ngi sant mbokk yooyu bu baax a baax mu mel ni jamono li ci bari tasaaroo na mais dama naan lobby ak fu mu mënti nekk lobby bi ëpp solo mooy lobby mbokk ndax nag doomu aadama tey war na delloosiwaat xelam seet bu baax a baax lan moo war a nekkaat taxawaayam gannaaw bi nu yëgee lu bari soppeeku na ndax ñun dafa am lool dañ koy wax xëy na te duñ ci rendre compte léeg-léeg nga dégg ñu ne la perte des valeurs nit ñi di ci fa ay conférence yu bari waaye nit ki kay boo réeralee dara te xam fa nga ko tibbee ji woon fan la dana baax nag soo demee ba loola réer nga tegaat sa tànk fa nga xam ne fa nga tibbe woon yëfi mag ñi bàyyee nañ ñu lu baax lu am solo di bëggante ci biir ak bokk xamante ci biir ak bokk ak di rëmante ñu war a delluwaat ci loolu nit rek moo sàggan ci di daw ay bokkam sàmm ba dajale ay jur yóbbu ci àll ba sax bu delloo see jur gi ci kër gi xar ya danañ dem ca xar ya nag ya dem ca nag ya bëy ya dem ca nag ya kon doomu aadama nan la mën a sàggane ba di daw ay bokkam lii rek mooy li ñu dab kon nañu góorgóorluwaat lii dafa am solo góor ga neewoon na ay mbokk léeg-léeg bu ñu soxlaantewut sax nag war nañuy tëju ci ab néeg doonte waxantewun dara ñu génnaat ndax noon bu leen doon fexeel sax bu ñëwee ba tiim leen xelam dana am lu mu daj mu reculer waat kon ñu ngi kontaan coordonnateur da nga wax lu am solo nag man de bu ma sañoon président association Ndiadiane Ndiaye au-delà de l'aspect culturel mu am une dimension nag économique de développement parce que ci la bokk nag wax dëgg yàlla baax na ñu am lu ñu boole ñu ne ay sët lan ay mbokk lan naam at bu nekk ñu daje muy lu am solo waaye nag comme ni ko coordonnateur waxee war nañu sos nag lu bees ci biir kuréel googu mu am feneen fu mu ñu yóbbu bu ute ak la dimension sociale tout court mu yóbbu ñu ci une dimension de développement loolu ñu ngi koy ñaan
di sant nag suñu mbokki kuréel yi kat yëpp ak jàngkat yi tàggkatu rasuul yi dëgg yàlla di leen ziara kontaan nañ ci seen taxawaay bu baax a baax lii mbokk rek mooy li ko mënal moo ko mënal moroom ma dafa am lool moom la ñu waroon a tàmbalee ndax mbokk mi toog maa ngi ciy jéggalu baax a baax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bu ñu amee suñu mbokk mu bokk ak ñun bàyyi Abou Gaye moomu nga xam ne dégg nañ sànq ñu ne bàyyeekoo na fi waroon nañ ko tàmbali jaale ko soxna su baax si toog ba pare waaye ñaanal ko yàlla mu mel ni kon soxna si Gaye ñu ngi lay jaale sa way jur woowu di ko ñaanal yàlla fa mu nekk yàlla na ko gënal fuuf fi mu jóge yéen ñi fi des yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg fi loolu ñu ngi baalu àq ñëpp. maa ngi leen di nuyu ci xel mu sell ak xol bu rafet ndax sama xol dafa sedd guy ci bis bii tey li may njëkk a ñaan mooy képp ku fi teg tànk rek yàlla na yàlla faj sa aajo waxoon naa ko dinaa ko waxaat ndax yàlla kat mën na lu ne te lépp lu yàlla def ci biiru mbokk la koy boole buñ booloo bokk li ñu bokk ndax wax naa leen ne leen mbokk moo jiitu lépp luy mën a mbokk ko jiitu ndax sagal ngeen ma suturaal ngeen ma jox ngeen ma cër boo xam ne bu ngeen fi ñëwutoon mën naa am sax cër bu ma mësoon a am sax amul njariñ ndax dañ ne bala ngaa xam sa bopp da ngay xam say mbokk kon man maa ngi doog a xam sama bopp man setu aada xari jëloo bokk ci Serigne Touba am cëb cër bokk ci Alaaji Malick am cëb cër kon li may def lépp dama koy def jërë ngeen jëf sama xol sedd na lool nag ah ñii nag moom dama bokk ak ñoom bàyyi mënumaa tëb sax di wax ci ñoom gun waaye Moussa le maire mi ci sama ginnaaw di kilifa moom it sëñ Moussa Ndiaye sama xol sedd na lool ci moom oto la gaari fii lépp lu ñuy naan mu sëf ko ca ba mu fees dell mu wàcceel ma ko fii te mosumaa gis waaye danaa ñaan bu fekkee am naa dara Serigne Fallou billaahi wallaahi asim balaa déewér garaatam dana yokk waaw te am na fi ñoo xam ne samay ndaw ba ngi nii xam nañ ne mosumaa wax ci sëñ Fallou te loolu amul billaahi wallaahi asim ndax dafay wax sëñ Modou Faye mii ci koñ bi mu demoon fa sëñ Jiili yóbbu ko fa mu wax nit ku baax ku sëriñ bi defar sëñ bi da koo defar jumaam jaa ngi nii lépp a ngi nii muy def ci nit ñi lu dul jeex keroog bi ma ñëwee ci kër gii walbati ko di wut bari boo xam ne dama faa war a def nag yi ñu ne moom de am na foo xam ne màggal fa lay rey ak gëléem ak nagam ab mbiiram la mi ngi nii sëñ Modou Faye la tudd ma ne ah mu ne waaw ma ne leen dinaa ko seeti de ndax man de li ma bëgg lu ma taxaw rek sëñ Fallou dana ci taxaw ma ne tëll am ñu ma àndal ba ma demee fekk taalibe yi wër ko mu toog dama ne tëll mu ne bërit fi mu toog damaa ngi koy wax ay njabootam ak di ma dégg ne ma toogal ma wax mu am lu rëy lu mu wax mu ne ma jàkk xam ne ne man di sëñ bi damaa niru sëñ Fallou ma ne ko te muy dëgg làkkat yeeg catholique yi wax nañ ko ndax dama ko ne dann ba am ci moom lu kenn amul li may bàkkoo nag ci sëñ bi samay bokk laa koy bàkkoo ñu koy dégg ndax yaakaar naa ne kenn ku ne boo sañoon sa mbokk dana am ndam ci sa kanam ndax bu bëree amee da ngay bëgg sa mbokk daan mu daal di may taxaw foofu war ma miir bi ne ma loo fi bëgg jëlal yaa ko moom te sama njaboot ak lépp dañuy ñëw man ne loolu de xol sedd na ma ne bëri di waxtaane leen bay jóg di dem mu ànd ak mbooloo mépp gunge ba ci buntu bi làmb ñaari junni teg sama loxo ñu jóge ci cin fanweeri cin yi ñu bëggoon ak yooyu waa këram ak ubbi ay mbaraam yëpp jox ma ko ne leen def leen lépp lu ngeen bëgg mi ci kër gi ñuy wax mu defar ay mbaraam ay booleem fii la ko andi ay waa këram yanu ko rang wàcce ko fii boole yuñ togg moom ñor def ca lu ne ceeb bi ngot sax boole na ko ci kon bu sëñ monsieur le maire taxawee ñëw këram sëñ Jili sama rakk ji yendal ko fa mu xam ci moom lu mu xam kon loolu man kontaan naa ci sant naa ndax sama doom bi bàyyi la dalal kon foofu jeex na beneen bi ci topp may continuer di sant Papa Ndiaye mii nga xam ne ku mat nit a ngi nii ndax papa yow damaa yaakaar ne sax yaaraw kii Youssou Ndour di way boo demee yow la Youssou Ndour di way ndax papa bi xew yu amee dafa bàyyi soxlaam yëpp ñëw taxaw lañu ñëpp dafa ñun xamuñ ci moom ñëpp xamuñu dara lii xew lépp rafetaay geeg xewal geeg lépp Pape Ndiaye la billaahi wallaahi asim Pape Ndiaye ne la wutut ne ci kër gi fu mu ne ma ngi fay xool fu mbokk war a toog bu taqee sax dana nañ ko defar kon Pape Ndiaye gàcce ngalaama waa Touba sant nañ la yow Pape Ndiaye
soppee Touba yaa nga nee di daayira bi ñu nga doon ne leen bokk luñ sol fekk seen i mbokk ñu bokk looluñ sol danaa leen xamal ne yéen ñëpp nag na ngeen gën a takku góorgóor ndax seen i mbokk ngi nii waaw sama xol dafa sedd ñu jógewaat ci sëñ Modou Ndiaye président mi ngi nii keroog biñ taxawee ñu naan moo njëkk a taxaw tàllal loxoom ne joxe naa sama nag ñu teg ci jaaji mii ànd ak moom mii jaaji Ndiaye nga xam ne ku ne xam na ko li mu doon boggal la te bu ñëwee day futti ku ne ca waañ ba te waroon naa dépassé loolu waaye mbokk ko jaral ne jaay yi kilifa la kilifa ji réew mépp ku ne gis na raay gi ñu ko takkal barki dem kon kooku bu ñëwee summi ko ci waañ ah yaakaar naa war nañoo fonk liñ nekk ndax tuutul ndax dañ fee tase ma ne waa dëkk maa xam ngeen ne ñi ko bokkal ñëpp ay ponkal nañ kenn ku ndaw nekku fi ku fi nekk rek doon na ko koo xam ne am nga lu nekk ci yow waaw ñu dikkaat ci Baye Laat Ndiaye mii ñu fi ñëw léegi ak sëñ Cheikh Ndiaye kii doomi Baye sëñ Ndiaye Gédé la kii doomi sëñ Aliou Ndiaye la ñuy kilifa yoo xam ne nag ñëpp dañ leen a xam ci réew mi ñu bokk nag ci digg Njaajaan Njaay tey lañ koy doog a xam waaye ñoom ñëpp dañuy walbatikuwaat binduwaat ci biir ndax ci lañ bokk kon maa ngi leen sant di gërëm danaa ko waxaat nag ndax damay bañ ngeen fàtte li ma wax ndax mosoon na maa ñëw melax ma jël rajo bi ñu wax ma ne képp ku màggal seen Touba ñëwal sama kër sama premier tour bi maa leen ko waxoon ñëpp laa ko waxoon ku màggal seen Touba rek ñëwal sama kër man ndax bëgg samay bokk kon tour bi defuñu ci dara ñoom ñi ñoo ko def dañoo ñëw waññoon ba fii démb million bu tegal xaalis bu ne gàññi billaahi wallaahi asim ma defee ne léegi buñ ca fayee bor sa ca des dañ koy def ca seenu kees ñu ne bëgguñu ci dara fab leen ko waaye yéen a neex a bokkal waay billaahi danaa ko wax yéen a neex a bokkal yéen a neex a mbokkoo waaye maa ngi leen ñaanal yàlla leen yàlla defar ak mbokk jërëjëf. xam naa li may wax tuuti rek mooy dafa am lu Pape Ndiaye wax ci biiri waxam nee na Njaajaan Njaay ba mu amee ba léegi 100% musu ci am waaye nag ñun ñu di leen dig incha allahu déwén 100% bu àndeek dogalu yàlla ñu di leen dig ngab déwén incha allahu bu àndeek dogalu yàlla 100% waaw kon nee nañ 150%. li tax nag ma ñeme koo wax mooy dafa am ñu nekk ci sunu ginnaaw nekk ci sunu kanam te ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu jàmbaare lañu lu ñu joxoñ ñu dog xanaa kay ñun ñu bañ a joxoñ waaye ñoom lu ñu joxoñ ñu dog ko fenn rek la ñuy mën a waxe ne mën nañoo bañ a yaakaar 100% muy xëy na yàlla indi jamono ju tàngaay moom mënuñ ci dara waaye bu ñu ci yàlla yóbboog jàmm lay organisation lay taxawaay incha allahu dinañ ko def ba am ci 100% wala 150%. te suñu leen ko waxee Pam Ndiaye wax na ko sànq nee na ngap dañoo mane jëf waaye mu ne wuñu wax li ci nekk lépp sax Pam Ndiaye xamu ko li ci nekk lépp Pam Ndiaye xamu ko ngap rek mooy section boo xam ne mën nañu toog at bi yëpp duñu dajale dara du nekk seen kees ñu ne gannaaw suba la ñuy dem tour ñu defar lépp defe naa yaakaar naa ne ku jéem ci section bu man loolu bariwul ñu ne keesu ngap dara newu ca waaye gannaaw suba la ñuy dem tour ñu woote réunion duñu sax faral di def réunion balaa ñu koy def rek dañ naan jàpp nañ tour bi ñu woote dajale lépp mu yemb kon suñ leen diggee ne mën nañ ko def 100% war ngeen koo gëm benn waay bi ma ciy wax rek mi ngi nii waa ju ñàkk njariñ xam naa yéen ñëpp nee ngeen ku bari njariñ man ma ne waa ju ñàkk njariñ muy Moussa Ndiaye ah daf maa sànni xeer damay fayu waaw moom xam naa buñ ca eggeeg jàmm dinañ ko sas wu rëy te sas wi dina ko bay
incha allah ñeneen ñi ci des ñëpp duma leen ko wax waaye daal xam naa ne ngab daal ay nit ñu pasteef ñu nga fa waaye ñu yéene li ñuy def tour bii di Njaajaan Njaay ñu koy taxawlu ma di leen fàttali nag ne bàyyi leen xel ne Touba gii ñi ko organisé ay ngab-ngab lañ kon ngab rek moo fi am section bu ne wala section yëpp ay waa ngab ñoo fa daje ba pare itam ñëw fekkiwaat waa ngab kon war nañ koo mën a def 100% ngab plus kon bu dee melax ña nekk melax ngab lañ bokk bu dee Touba gii Adama Ndiaye boo demee léegi ñu ne la sengi maama ma ngi nii kon xam nga ne li ma leen wax nii 100% yomb na fa ah ko defee incha allah damay bañ a guddal. di wax ne tour bi vraiment nii la war a mel parce que damay wax ne waa Njaayeen ñoo mel noonu man na xale Njaayeen yëpp samay sang lañu waaye wax dëgg yàlla ay garmi lan te lu baax dafa yàgg ci ñoom xam nga Olof Njaay dafay wax ne bu la nit defalee lu baax su ay mbokkam teewee na nga ko wax man su yàlla dogalee ma man li ma man wala ma représenté li ma représenté loxo waa Njaajeen Njaay da cee saf-sap yàlla dafa dogal may jàng maa ngi nuyu sànq sama benn tante bu ñuy wax Soode Njaay dëkk Dakar moom sax moom ma xàmmee ko 1992 laa def cycle collège seen kër laa nekkoon mooy suñu maam Modou Khoudia Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm. mooy li tubaab di wax le hasard n'existe pas Abdou Aziz Thian mooy wax daaneegul too maam Abdou Aziz Wele teew si jotaay bi macha allah. wax dëgg yàlla jiraay dafa ala dawme ay nit ñu baax rek ñoo fi teew donc liñ fi ñaan bi yàlla na ko yàlla nangu di wax daal ne góor gi Ismaïla Lay nee na mi ngi am mbégte am contentement ñëwul waaye doomam Seynabou Lay mi ngi fi yabal na aussi suñu grand frère Jam Lay mu jógee ko ba Thiès donc ñoom ñëpp ñu teew fi di jotale seen kaddu ñi koy ñaanal aussi yaramam bi xaw a suutaate yàlla na yàlla delloo ko ci sagoom yàlla na yàlla roof ko wér ba mu delluwaat ci activité am pour mu gën a gudd la bañ a gudd daal kàddu yi loolu la woon ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baal àq te di leen baalu àq. ndax ñëw yi ma ñëw dafa am ay njàngat yoo xam ne wax naa ni toujours su ma ñëwee damay gis ay njàngat te man noonu laay doxee ndax dama am mbooloo mu xam ni xaw na toll nii wala mu ëpp ko wala ñu tolloo. te dañuy toujours dañuy organiser lu mel nii su ma gisee loo xam ni mën naa ko jël fii yóbbu dafa may neex ca foofu su ma gisee li ma mën a indi fii dama ko fee indi may gërëm ñëpp nag di sant ñëpp ngërëm li nag dama ci jiitalaat waa Njaajeen Njaay ndax 6 mois passé yaakaar naa ni am nañu réunion fii ci Touba ma ñëw fekkee ko wax dëgg yàlla suñu papa ji kàddu yam fa jël neex ko loolu mu ni ma doom maa la doomoo wax dëgg yàlla fekkee bëgg naa ko benn moom jël na ma fukk kon nag loolu ku la bëgg moo koy def mu gën a yokk sama ñëw encore fii ci Touba ma koy ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal sa taxawaay waaye di nuyu président ak coordinateur ñoom itam ndax soo fekkee dara ay nit di ko doxal yow defoo ci dara nga ñëw ni leen tàggu naa leen ñu ni la defal wax dëgg yàlla nit ñu baax ngeen mënoon ngeen wax non déedéet am na ko ko yoroon mais da ngeen ko jël jox ma ko ni ma doxalal wax dëgg yàlla ma gis ci sama bopp vraiment maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal seen taxawaay ci loolu. loolu dinaa ko wax waaye di gërëm nag jigéen ñi macha allah yal na yàlla fay leen doy jot na nag xëy na comme wax nañ ko ci groupe bi ngeen wutal leen financement nag. yéen waa association Njaajeen Njaay ngeen jàppale leen ñu am économie boo xam ni danañ si mën a yaxanal ñoom itam di ci koppartu parce que sama association ñoom passé nañu foofu daal ku ci nekk mën ngay am 6 mois yu ne 25000 francs te yaakaar naa am ngeen kayit yi wóor na su ngeen demee si banque yi ñu jox leen kon nag loolu rek moo doon kàddu yi. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziyaare yéen yëpp bay ma kenn
Njaajan Njaay noonu fu mu commencé depuis bu mu commencé ba léegi musuma tardé te du ma tardé ndax bokk laa te man dama bëgg mbokk suma maam Assane Ndaw la tudd Assane Ndaw ak Ali Niass ñoo bokk ndey ak baay Ali Niass moo jur sunu limaam Ali Ndaw Assane Ndaw moo jur xawgile jur bana xaw moo mu jur kontaan naa bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant nuyu laa neen yéen yëpp suma nijaay yi ñuy toog ni bàyyi ma kenn jaaji kontaan naa suma nijaay jaaji kontaan naa ma firi leen li mu wax parce que am na ñu bëri ñoo xam ne dégguñu ko parce que dafa ni moom ñoom ak dëgg bi leen dal fan yii bu ñu jógee Mauritanie ñëw ba fii Sénégal c'est parce que dañoo gëm Njaajaan Njaay nee na moom vice présidente bi ak moom seen ñaari waajur ñoo bokk ndey ak baay Cheikh Ndaw be ni nijaayam Papa Ndiaw mii di nijaayam Adama Ndiaye di nijaayam mu bëgg nag Njaajaan Njaay mu jaral ko lu nekk jaral leen lu nekk moo tax vraiment mënuñu woon toog màggal li leen dal kontaan na ci yéen mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di sant di leen bëgg nag sama xol sedd na ndax ñoom itam lañ jaayantoon ak man def nañ ko képp koo xam ne Sëñ Jawla Ngaabu caatam Sëñ Jawla Ngaabu fi jëkk fekk na fi suñ waa kër Sëñ Madaba Sylla ci biir néeg ba ak ma si Sëriñ Cheikh Ndiaye moom Sëñ Aliou Ndiaye Gédé fekk nañ ci Sëñ Aliou mi ci néeg ba beneen bi Sëñ Abdou Samad Lo mii di doomi Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu moom soxna Muslim moom Sëñ Abdoulaye borom dër bi kenn gënu koo jege suuf kenn dox ci diggante ma mook Sëñ Touba kon sama xol sedd na beneen bi ci tege ñi ngi doolee góorgóorlu tey ñaan ci yàlla suñu càllale gii nañ ko téye la ma daa wax nag laay wax suñu maam dafa sakkutoon ay daara sakkutoon ay nangam dafa defoon lu ñëpp di gis bañ naw ko tegoon tànkam foo xam ni tey lépp nekkutu fi waaye ay tànkam ay jëfam mooy dox ba na gëni kon ngir yàlla ñun sët yi suñu maam ba woon ñu fi sàmmaloon ñu ndono lii bañ téye ko ba toll fii lañ xamoon suñu maam ndono lim sàmmoon ba téyoon ñu ko ba toll fii ñu itam xam nga lii sàmm mu ndolale doonu ne man daara ja maa fa gën a mën a jàng ndax ki dàq jàng alquran li yàlla wax ci alquran am bindeeg la ndax est-ce que ki jàng alquran li yàlla wax ci alquran ndax mi ngi koy jëfem déet kon am bindeeg la beneen bi ci tege kon nañu góorgóorlu suñ maam ya fi ñu tegoon seen tànk ba toll fii ñu toll di ko wayantoo te di ko jàllale fii suñ maam yi nañ teg suñ tànk yoo as gor nag day moytu lii jomm naa ko wala lii bëgguma ko loolu ay moo as gor kon kaddu yi foofu laa koy jooyale ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Faty Baba nan ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér yàlla mën na ko am na ko yal na ko yàlla def gumba bu ne la nan sànnente dafa joggi ciw xeer kon ñun bu nu taxawee mën a yëkkati kaddu ci biir mbooloo mbaa ñu am nu nu waxe ci biir mbooloo yàlla ak Faty Baba la ndax danoo àndoon ak sunuy bokk ñuy ay góor ñuy ay jigéen ñu dem ba ca biir ñu rocceeku wor ñu ma ne gone yi nanu takkaat sunu ndigg te xool sunu jigéen góor muy kan muy Faty Baba Ndiaye mu walbatikuwaat nangul ñu googu kàddu ba fii ñu taxaw ay bëtam la ñuy xooleem ay tànkam la ñuy doxeem alalam ci la ñuy def ndax mënuñu dara amuñu dara leemu la ñu ànd ak Modou Ndiaye la ñu Modou Ndiaye sa moom sa jarbaat la ñu ànd ak muy Modou Khoudia ñuy ñaari góor rek ñun ñuy ay jigéen ma bëgg leen a xamal ne ñun waa daara amuñu section ndax mënu koo ñu koo am romb Modou Ndiaye mënuñu koo am romb monsieur le maire kon ñun dañuy mobiliser wu delluwaat te suñu ëttam maam xam nga lan mooy suñu ëttam maam tubaar fakkal la mbañi bargan ba muy gëj jàtti di bënn ab teen di def daaru jàng dana man duma nekk man dong duma dëkk man dong du man togg man dong duma lekk man dong ñu ne ko ñooy def mu ne fooy dëkk dëkkaaleel ak ñoo xam ne boo soxlaa woo leen ñu wuyu si leen kooku mooy kan mooy Sambilóor moo jur Bamenge ma jur tubaar fa kan la Modou Absa la taawloo Bapa ya la taawloo masalla kañ la ca teg alikuna
kan la ca teg say meeta kum ca teg Aliou Koddu kan la ca teg ma jigéen Njaay kan la ca teg Aysa Ndumbe kan la ca teg tubaar fa kan la Abdu ñu ne nan ngay def ak ñoom mu ne bu ma ko dexalee takkal koy néeg muy seng ak ngéwal ca la sandeene teg buntu kër am na walla amul ñan ñoo ca topp Mamar Taala moo taawloo Yaama Caam moo jur Kura Gay moo jur Ndey Caam muy ëttëb tëgg kooka kan la ca teg mu ne sama bay démb faali mu ne ndax tubaar fakkal la ku amub tëgg amub géwal amal nag ku la nekkal ca sa fasu naaru góor ba nga xam ne boo ko soxlaa war ko boo ca bëggee dem dem ñu wàññeeku waat ngeen dëxal ñu di leen topp nag waaye jaam day nangu ab dogal ndax sama njurum kër baay maay jaam na góor ñi yàllaa def la gënte ñoom ndax yàlla kum fi indi soxla la nga dem waaye bu la fa bàyyee bàyyi la fa may wax ne dëkk yi ngeen boole ndax maam Sàqa Caan mi maami Abdu Caan mee taxawoon di wax ba muy gajji kan rek maam Gonjam Saane ca ëng porosé muy ca ngeer daf ne nan ngay def ak ñoom mu ne ko damay wutub géwal wutub tëgg jël ko ma yebil sama naaru góor wi defal ma ko ci sama wanag wi mu ne nan ngay def ak moom mu ne sëtum deena may sa giran xacc bantakor njooro ne tat xëy bu demee doomi naaga jaari ca joor ko muy sëtub jëleen ñaaw ndaw ak ay meeru ñaaw ndaw ak saa ñebbe ñaaw ndaw yetti góori ñaaw ndaw yi ñoo xëcce woon xëy ba ca gi lemataar ku ne na sa morom maay jam mu taaw la ca sangule Fatimar ak Bayna Fatimar ak Babacar Fatimar yetti góori Fatimar yi ñoo xëcce woon xëj ba ca gi le ñooña kan lan taawloo al sonko giran ramata demba daal di ceeb nguy ma jigéen ak ceeb ko yëlli nguy ndaw borom dëlloon borom sàmm dalay may ci soow mi may la ci meew mi waaye du la may wëllu mu ne waaye yëllee nga cal baabaa nga ñaam mi ne bakkantam ku ma jàpp borom sa borom jabari góor nee ko am dara ba yéeg borom mu ne Alpha moom Matar Samba Mbabba ko Alpha Njaay moom Matar Samba Mbabba mu am baapa ya di sama baay mu taawloo Ali Kuna teg ca baapa ya teg ca say meeta teg ca ma jigéen Njaay tubaar fa kal la kookoo jur ba ñu bargan mu gëj jatti ba na teen def daar jàng dëggal fa doom aadama yi waaye dama leen a xamal ne nañuy wax section ngap mbootaayu faati baaba ki fekk seeni càmmiñ ki fekk seeni doom ki fekk seen waaw kon lun man ren bu déwénee yal nan man lu ko raw te damaa wax ne tuuram ngap bi ay jigéen la waaye maa jàkkaarloog yéen ne buñ ma saa sol benn solal nañ ko fukk ndax ngap la nu am ngap la nu yaakaar ngap la nuy sagoo waaye dañuy ànd ak yéen ki ne Alpha jërëjëf ay borom ñetti biram ñi si jàmbi njaay biram njéeme kumbaaj biram njéeme tolora biram boo ca borom nga dëmm ci ngërëneen doomu gaynde day ñeme jam-jam laay laay lallaay ku ley allah njettoon joomiraado saga sammam debbo so lengi seere gorko so lengi falona nge allah ɓura soko kelle allah koye mbeɓani njaay laay laay lallah xaar ma yàllaay geer ñi déglu leen jom sana bana jengi ɗire jom belɗi ko sa mettuɗi gaynaako jom kini kecciɗi gallaɗi jor jom caye jambunaji wendoog mi ndemi nani mbarago saɗani saɗi ko hunago jom golo tey famille bi benn la si Sénégal si man li ma xalaat ak li ma gis kon tey jii ñun képp ku nekk fii tey si Sénégal waroo am jaaxle si dem sax si dëkk ñàkk ku la mën fat kon famille bi nekk na li nga xamante ni benn la si biir Sénégal mais nag xamante bi des na kenn ku nekk ki nga den rek laaj ko fan nga dëkk ngeen échangeante ay numéro est-ce que daa demati dëkk ba am problème pour am foo dal dootoo ko am kon nag dafa am tuuti lu des rek lu nu war am yëpp am na parce que ñu ngi nekkaaleeg sunu ay nijaay nekkaaleeg sunu ay pap
ñu ni may doole lu ñu jaaxle ñu faj ko problème bu nu am ñu taxaw si surtout ñu ànd ak suñu ay yaay ñu koy wax mère Anta Sylla xam nga tey ku gis xam ne tey dafa jéngu rek ñëw waaye mënutu kon moo tax ñun ndaw yi ñu war taxaw nekk soldat yi ndaw yi suñu ay nijaay war nañu yoon bi suñu ay papa war nañu yoon bi kon war nañu jéem a xool bu baax fan la ñuy teg suñu tànk ak nan la ñuy def ba ñii ni ñu ko jàppee bu baax ñun ñu taxaw pour jéem ko jàpp képp ki nga xam te ne tey yaa ngi nekk fii nekk kilifa di fi ñëw te indi woo sa doom kon yaa ngi koy perte loolu bëri parce que war nga ko indi bu xool xàmmee ëllëg boo mënul ñëw moom mu mën a teg tànkam fii parce que tey man am na ñu ma magoon ñu fi nekkoon muy allah ñu mbay di ëmmulu calaab toujours mu ngay yàq sama sant naan calaab calaab laa sant calaab di sëtu Ibba calaab boo demee jaar daara Jolof Faas kaw Faas wereyaan samay mbokk nga fa muy Mor Ndiaye ma ñëwati si famille Ibra Ndaw Ibra Ndaw mooy sama maam moo jur sama maam Fa Ndaw kon man xam naa samay bokk génnuma si baay génnuma si yaay sama yaay Njaay la sant ku ñuy wax biti loxo moo jur papam bu jur sama yaay kon xam nga man ak ñoom Njaay yi ñoo bokk si sama yaay ñii sama ay niyaay lañu kon xam naa sama bokk Aziz Wele mii toog si famille bi la bokk maa ngi moom a bokk benn lañu Aziz mooy man maay moom tey ba mu ko gisee fii sax dama ne El Hadj man de fàtte naa ko wax Aziz waaye nag maa ngi koy jéggul bu baax sama mbokk bi rek sama mag nit ku baax nit ku mën a conseil ay rakam fépp famille bi nekk te mu dégg ko dana ñëw taxaw kon loolu lu rafet la. kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati ci suñu turu njiit muy sëñ Adama mii di suñu baay di suñu kilifa di suñu waajur di suñu lépp gisatuñu baay gisatuñu mag gisatuñu ci kenn moom lañu gis ci dëkk bi sëñ Adama boo ko woowee téléphone loo soxla soo ko waxee mën na kaa jox cag-cag mu indil la ko kon mooy suñu kilifa ci dëkk bi ñu yaakaar ko torop nag di ñaan yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas kàddu gi tamit ñu ngi koy wax ci turu Ndey Jeeg mi jiite jigéen ñi ndax nag Njaajaan Njaay ba ma cee dem Dakar laa jaare woon ñaari yoon ànd naa ko waa Dakar dem ñoom gis nañ ne ñun war nañ cee bokk ñu boole ñu ci kon nga xam ne tuur bi amul xeeji amul seen képp ku ne kuy sëtoo ci Njaajaan wala nga ne jolof laa rek bu la neexee nga taxaw ne tey bokk naa ci tuur bi te dañ la ciy boole li firnde ji mooy lekkaguñu ci ruq lekkuñu ci mbedd lekkuñu fenn dañoo boole ñam yi taaj ñëpp sukk xaajalewuñu kenn séparé wuñu kenn ku ci génn yaa génn sa bopp ñoom boole nañ ñëpp ndax lii moo ko waral tey ndax sëñ Adama yi xeebuñu la de boo xeebee sa bopp yow yaa xeeb sa bopp waaye say mbokk xeebuñu la tey tamit xeeb sa bopp moom boo ko defee rek dangaa xamul say mbokk ñu jéggal ma ci kàddu yi tamit ndax waxin wi moo ni mel sama xol sedd na torop ci nit ñi ndax bi bañ dalee wax Amy Ndiaye Touba ak ay yàgg ñaari yoon benn yoon laa dem Tour deuxième ba dañ ma doon wër naan ana Amy Ndiaye Touba ñi yor seen i teraanga ñi yor seen lépp di la ko jox kon nag may sant ñëpp di ñaanal ñëpp ñi fi teew tey ji kenn ku fi indi njàqare yàlla na ko yàlla dindi. di gërëm waa Touba ñi ñu fi fekk di leen jaajëfal bu baax ci seen liggéey bu rafet di ko njëkkee sama papa ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal di la wàcce sa wàccuwaay daal la kontaan nañ trop ba loolu jàllee nag man maa ngi tudd Cheikh Dieng doomu Gédaatu Ndiaye Gédaatu Ndiaye ak Malick Ndiaye mu jur Jaaji Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay Gédaatu Ndiaye ak Alaaji Ndiaye mu jur Mbay Ndiaye mii ñoo bokk ndey ak baay Gédaatu Ndiaye ak Mbay Ndiaye mu jur Omar Ndiaye mii ñoo bokk benn baay Gédaatu Ndiaye ak Moussa Ndiaye ak Mbay Ndiaye mu jur Moussa Ndiaye ñoo bokk benn baay ak Banna Ndiaye Fat Ndiaye Fati Gueye Ndiaye Safi Ndiaye Iba Ndiaye Aysa Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay di leen jaajëfal bu baax naan leen sant nañ leen gërëm nañ leen ñun nag dañoo am wéeruwaay parce que buñ ne général dañ yaakaar ne général ñun ñoo ko moom mooy Jaaji Ndiaye ñun dañoo am général
boo xamante ni nii général Njaajaan Njaay mais général Waalo parce que ñun bu ñu ñemee tey moom si la ñun bu ñu ñemee moom si la keroog sama yaay da ko fekk si néegu ban bu mu tourné dafa ne ma seex xam nga la laay def ma ne ko déedéet mun ma damay tabaxal sama bàjjan te bu mu dellu see da koo toj tabaxal ko keroog boo xamante ne nii ay nañ tuuru fëmi daf ne Papa Ndiaye bii bés bu la wooyee nekk lépp mat na ne ma bul wax beneen kàddu bu dul lépp mat na kon ñun tiituñu tuur bi ragaluñu tuur bi ndax moom beneen bi bu ñu demee ba ñeme yoon bi Papa Ndiaye moo ñu déey parce que ñun tey fu ñu dem dañuy oser ragaluñ dara parce que Papa Ndiaye moo tax dañoo tette woon ñu yoon bi ba nga xamante ni ñun fu ñu dem bu ñu takkoon suñu bët dañuy liggéey man ba ma bu ñu sosee tuur bi ak tey laa ma sol yére bu sat 21 ans tey laa ko ma sol tey xoolal lu ko waral moo tax ma sol ko mais ñun ay Baye Fall tuur bi la moom moo ñu tettee ba teg ñu si yoon bi di gërëm kilifa yi fi nekk ñëpp sama grand ñoom Mamadou ñi nekk si table bi yëpp maa ngi rafetlu jataay bi di leen gërëm di leen sant. président kontaan nañu mais dafa am kàddu nga xamante ni nii depuis boobu ba léegi ñu ngi koy wax te dafa mel ni nag dëggalaguñ ko nag muy développement économique vraiment te monsieur le maire loolu dañ ciy sàkku sax vraiment sa xalaat man damay dugg ci sa page Facebook damay lire contribution yi nga xam dañ koy def étude de projet soxla nañ ko mais buñ ko waxee parce que man keroog souligné nañ ko mais dama ne section bu nekk ak li nga xamante ne nii mën nga cee yëngatu parce que li mën a dox Waalo mënut a dox Ndakaaru baa ngi jéggalu li nga xamante ne nii boo ko investir au Waalo dina fa dox mën nga kaa investir à Dakar te du fa dox ainsi de suite kon daal sàkku nañ ci sa xalaat Alsane Dame sasoon nañ la projet boobu mais dafa mel ni da nga ko bàyyi ana Alsane sasoon nañ la ko dafa dem waaw dafa dem sasoon nañ ko projet boobu mais dafa mel ni xaw maa ne xel mi moo fattu waaw loolu daal monsieur le maire nga jàppale ñu ci parce que sa xam-xam xeebu ni te di sëñ Adama Ndiaye wax nag ñu ngi ciy bàyyi xel ñun loolu dafa nekk lu nga xamante ne ni ñun dañ ciy dox di ca wax suba fu ñu toog dañ leen ndamoo parce que sa xalaat bu rafet gis nañ ko kon daal di kontaan si Njaajaan Njaay mais pour gàttal wax ji daal mooy nañu fexe nag léegi nag suñu dërëm yi fi ñu koy dugal ñu ciy gis suñu bopp ñun tamit effectivement mbooloo mi dajaloo bi neex na ñu lekk naan kafre waxtaan ci mbokk gi waaye nag nañ fexe lu nga xamante ni dinañ ko mën a investir section bu nekk gis ci boppam ñu leen di financer xaalis ngeen dem ba mën ngeen di dem sax Dubaï di ñëw après mën na nekk pourquoi pas mën na nekk bu ñu xeeb li nga xamante ni yàlla dox ñu ko mbooloo mu mel nii boo ko amee da nga koy exploiter parce que c'est pas facile nga rassembler mbooloo mu mel nii pendant 2 jours c'est pas facile kon nag nañ fexe nuñ ko suqalee ba ku nekk gis ci boppam jërë ngeen jëf kontaan nañu. di gërëm nag sunu sëriñ muy sëriñ Adama Ndiaye ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax di ko ziyaare tamit di gërëm sunu sëriñ Wele ñu ngi koy ziyaare bu baax yal na yàlla yokk la yal na yàlla wéral la ndax gis nañu sa taxawaay si Njaajaan Njaay may dellu nag di wax sama waa section rek muy section Gidik ak Mbaan ak Saralaamu ñoom ñëpp ñi ngi nii toog tey mën naa ni ki fi nekk dama ko fi teewal ba léegi muy jëm si yàlla ja Alaaji Yunusa Wàdd yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla yaatal bàmmeelam yal na ko yàlla yërëm àtte ko ci yërmandeem tey njabootam yëpp ñu ngi fi teew su ma nee njabootam man maay première njabootam ndax taawam mi ngi fi doomam Issa Wade mi ngi fi kooku ñépp xam nañu ko mais màggat tey la ñëw ci daje bi am na tamit doomam bu jigéen Xadi Wade mi ngi fi ak njabootam yépp daal ñi ngi fi tey teew kon ñi ngi wax li nga xam seen papa moom la bëggoon ñoom ñi ngi ci taxaw tey ñu ànd ak sunu mbokk yi waa Saralaamu Issa Ndiaye mi ngi nii toog Adama Thiam mi ngi fi toog kee mi ngi fi toog nitu njóobeen gële
nun nag sunu section dafay tàng ndax njóobeen yi Papa Ndiaye wax na ko sànq ñoom dañuy ñëw jébbalu ñoom ñëpp sant Ndiaye kon Jóob amatu fi ñëpp leen wax Ndiaye rek ñëpp jébbalu nañu léegi Ndiaye lañu sant kon section boobu tey xëy na lii ma amoon man mag Ayda Ndiaye ñoo fi daan ñëw Ayda Ndiaye yàlla dafa def yaayam dafa tawat yàlla na ko yàlla oyofal jëkkëram aussi dafa tawat moom itamit Mbeen Jóob moo fa nekk yore ka moom itamit moo leen tax ñëwuñu waaye ñoom ñëpp bëggoon nañu teew di wax ni rek fii wax fi tey yombul ndax li tax wax fi yombul ay boroomi xam-xam ñoo fi taxaw wax li ñu wax léegi ci développement man ci laay dellu si rek ndax Njaajaan Njaay lekk gi neex na naan bi mi neex na daje bi neex na mais nag nanu fexe lu nu jël pour liggéey ko liggéey boobu moom mooy xëcc nit ñi ñu ñëw ci Njaajaan Njaay nu mën a am section yu dëgër gis naa ni bu ñu ko defee dinañu ci gis suñu bopp te tour bi dana gën a yokk nit ñi dinañu gën a ñëw loolu daal maa ngi ci ñaax président ak Papa Ndiaye ñu gën ci jëmbat suñu fulla comme liñ ci wax démb rek section yi bare nañu section bu nekk su defee li ñu waxoon démb ñu taxaw ci dëggal suñu bopp lépp lu ñu jéem daanu ko man maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp. xam naa di commencer di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant yàlla ndax lan ndax teewaay bi nga xam ne teew nañu ko fii ndax dañu jàpp ne njabootu Njaajaan Njaay bu ñu teewee ci dëkku Serigne Touba bi di fi waxtaanee ak mbokk di fi waxtaanee ak diine jàpp naa ne teew fi du mérite chance la kon képp ku fi teew barke bi nga xam ne ñu ngi ko fiy yaakaar barke bi nga xam ne ñu ngi koy yaakaar ci maam borom Touba yal na barke boobu wàcc ci yow waaye di ñaan tamit barke boobu yal na wàcc ci tuur bi nga xam ne mooy tuuru Njaajaan Njaay te yal na yàlla def tamit ba mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ba ñépp fekkee ko waaye tamit xale yi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaaw tamit yàlla dëgëral leen ba fi mag ñi taxawoon ñi taxaw fi ba ñu bañ a mujjee puso bi mu réer xam naa di wax ni am na solo ba pare bu ñuy commencé dañuy njëkk a jaajëfal ki nga xam ne moom moo ñu dalal muy Serigne Adama Ndiaye Serigne Adama Ndiaye ñi ngi lay sant di lay gërëm waa Melax ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ndax nag waa Touba xam nañ ne am nga ay bokk waa Touba xam nañ ne waa Njaajaan Njaay ñëwal nañu la waaye waa Njaajaan Njaay ñoom ci seen bopp tamit xam nañ ne Touba gi defoo fi waxoo fi lu ñaaw kon ñi ngi lay jaajëfal di koy sagoo di lay sagoo yow tamit di lay waxal ne la fi nga teg sa tànk foofu la yal na la yàlla jàppale te taxawu la xam naa bu ñu paree foofu di sant ñépp ñi pare ñi sant ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Melax tamit kàddu gi nga xam ne ñu jël ko teg ko ci ñun doonte ne mate wuñu ko tamit ndax président ba mooy Baye Mor Lobe Ndiaye jigéen ñu ñu ànd ak nag ka ca jiite di soxna Maguette Thian di jigéen bu taxaw bu mën góor ànd ak ku ñuy wax soxna Ndey Seck ànd ak ay yeneen jigéen yu leen nangul yu nga xam ne lépp lu ñu joxoñ ñu dagg du ñu wax naaj na du ñu wax tàng na du ñu wax yéex na ak bàjjan jeecaam mi nga xam ne kenn mësul gis mu tardé ñooñu ñëpp ñoom ñoo ànd taxawal Njaajaan Njaay ca Melax di wax nag Melax Njaajaan Njaay nag ay jàmbaar lan ay góor lan li nga xam ne nag moo fi xew mooy ne dañoo xaw a néew sa dëkk ba waaye jàpp naa ne ay jigéen ñu man góor lan góor ñi nag ñu ngi leen di dooleel donte ne bariwun fa tamit ñu ngi leen di dooleel bu baax a baax a baax a baax a baax xam naa di wax ne kàddu yi jarul guddul. dama ni mbokk yi seen jaaxle jeex na bis ni ki tey lu ngeen di xaar mbokk yi gaaw leen gaaw ngeen confier seen ay projet ak ay véritable expert waa diaspora plomberie yàgg lool bitim réew nekkoon Italie amal fa formation haut niveau ak it plusieurs années d'expérience ñu xam wàllu wii ñoom nag ñooy fa seen mettre à votre disposition savoir-faire bu solide dëgër lool bu ñu reconnaître si wàllu domaine de construction sunu ay réalisation tout type d'ouvrage moo xam immeuble wala bâtiment bu moderne espace agricole école wala infrastructure éducative centres commerciaux projet
projet professionnel mu di villa wala résidence sur mesure ànd leen ak ñun doo leen ko mës a xëccu suñu équipe yu qualifié ñoo leen di garantir liggéey bu am qualité respecté mbooleem norme internationale waaye tamit si délai ak it budget bi ngeen attan da ngeen nekkoon diaspora yéen doomi réew mi nekk bitim réew France Espagne Angleterre ba Amérique Canada États-Unis Brésil fépp fu ngeen mënti nekk si àdduna wërngal këpp ngeen bëggoon tabax si confiance à distance ñoo leen di accompagner de A à Z ay plans architecturaux yu impeccable mucc ayib méngoog jamono boole koog liggéey bu am suivi ak it transparence totale gestion bu mucc ayib ak diaspora plomberie moo di seen solution bu rapide fiable boole koog professionnel 24 heures sur 24 ngir nag lépp lu jëm seen wàllu préparation de fuite d'eau installation WC lavabo ak douche ngeen bëggoon remplacer seen robinet ngeen di def débouchage de tuyaux wala ngeen def installation de réservoir ak it ay pompe maanaam daal da ngeen bëggoon service bu complet ngir seen besoin jëm si wàllu plomberie taamu leen yi les professionnels liggéey bi gaaw na boole koog sérieux ñii ñoo jara jox confiance disponible partout à Dakar ak partout au Sénégal gaaw leen gaaw ngeen woote 78 433 13 96 mën ngeen jokkoo ak ñun également sur numéro Italie plus 39 351 25 24 969 ba tey numéro bi am na WhatsApp sunu email moo di diasporaplomberie@gmail.com site web diasporaplomberie.sn diaspora plomberie moo taxaw tem ngir seen service de qualité ci ay tarif yu mucc ayib bu leen ko kenn nettali diaspora plomberie seen solution ci plomberie 24 heures sur 24 heures